without a getaway car. And some might say that he's a dummy, but he's sticking you for taking all your money. It's a daily operation. He might be loose in the park or lurking at the train station. Mad brothers know his name, so he thinks he got a little fan from the stick-up game. Posted up on my mom's corner, that's straight up disrespect. Look at this. Posting up my mama's corners is straight up disrespect. Look at this mooy xoolal li. Posting up mooy taxawa ñëw fenn taxaw fa quoi. Posting up on my mama's corners. Corners mooy fi ñuy taxawee quoi comme zone yi ñuy taxaw di jaay drogue bi affaire yooyu yi zone yi. On my mama corners peut-être dina teg koña corner. mooy posting up on my mama's corners ñu ngi taxaw ci sama zone yaay yi nga xam ne fi lay jaay drogue. Is straight up disrespect. Straight up mooy sérieusement wala vraiment disrespect mooy li manque de respect mooy xoolal ñi ñëw taxaw sama koñu yaay mooy sama yaay zone yi muy taxaw di fi jaay drogue ñëw di fi taxaw lii moom vraiment manque de respect. Get the strap. Here's the other one. Let me get the strap mooy baal ma jël fetal wala jotali ma fetal. Strap mooy fetal la. Let me get the strap mooy jotali ma wala baal ma jël fetal bi. Let me get the strap. Parfois bañ la bëggee wax ndax armé wu nga doon lañ lay wax you strap nigga. Comme exemple bi ci woy bi ci 50 Cent da ngay dégg muy wax waa ji go get the strap nigga, go get the strap mooy demal nga jëli fetal gi sama waay demal nga jëli fetal bi. Yeah, go get the strap. Yeah, go get the strap. Yeah, go get the strap. Go get the strap. Nigga, go get the strap. I'm using the other one. Mu ne ko jox ma fetal bi mu ne ko man maa ngi utiliser beneen fetal bi man maa koy jël. I don't know what the fuck you niggas is holding. Mu ne ko yéen xaw ma lan ngeen yor instant ban arme ngeen yor nag kii jël na benn ma jël benn. I ain't going out there naked, man. I ain't going out there naked, man. I ain't going mooy duma dem out there mooy fële naked te yoruma arme mooy duma dem fi di xeex gaa yi te yoruma arme ki dala ni ki utilisé na benn arme instant yi jeex na yéen lan ngeen yor kii ne ko man duma dem fee di xeex te yoruma arme I ain't going out there naked, man. Fuck that. What am I gonna do when they start shooting back at us, huh? Yell at them? Fuck that mooy mukk mooy never comme ni waxee lii danga koy def nga bañ ne fuck that mukk mu ne fuck that what am I gonna do when they start shooting back at us what am I gonna do when they start shooting back at us what am I gonna do man lan laay def when they start shooting back at us bu ñu commencé tirer maanaam bu ñu leen tirer ñoom bu ñu fay mooy shoot back mooy nga tirer waat lan laay def bu ñu commencé di ñu tirer bu ma yorul fetal yàlla dem mooy yuuxu quoi yuuxu leen yàlla dem te ne bu ñu yorul fetal ñoom bu ñu commencé tirer nan la ñuy fayoo xanaa dañ leen yuuxu naa leen bàyyi leen tirer bi loolu mooy yàlla dem dañ leen yuuxu comme kiy wax yàlla dem quoi yàlla dem. Yell at them? yàlla dem mi ngi ko boole yell at them yàlla dem. Look, y'all lay back. Me and Dia do this. yàllay baak mooy ngeen xaar ñu fii bu ngeen nangul ñoo ñu dem yàllay baak. me and Dia do this. maag di ñoo koy def diiloo quoi booy moo tudd noonu mu ne maag kii yéen mën ngeen ñu xaar fii quoi mën a kii ñu dem me and Dia do this. Wait here mooy xaar leen fii wait here. The fuck you want, King? The fuck you want, Kanan mooy lan nga bëgg. Oh shit!
Who's shot him? Me or you? Who shot him? Who shot him mooy kan moo ko tiré. Who shot him? Me or you? Me or you? Me or you? Me or you mooy man wala yow kan moo ko tiré man moo yow. Who shot him? Me or you? Kan moo ko tiré man wala yow. Me or you? Man wala yow. Me or you? Nigga trying to speak. Huh? He trying to speak mooy mi ngi jéem a wax. He try mooy jéem a trying to speak mooy wax. He's trying to speak mooy mi ngi jéem a wax. Buck 20, the first nigga I ever pointed a gun at. Buck 20 is the first nigga I ever pointed a gun at. Buck 20 is the first nigga I ever pointed a gun at. Pointed a gun at. Buck 20 is the first nigga I ever pointed a gun at. Pointed a gun at. Mooy Buck 20 mooy waa ji nga xam ne man maa ko njëkk a tiimale fetal. Is the first nigga I ever pointed a gun at. I pointed mooy tiimale fetal buñ boole lépp gun mooy fetal I ever pointed a gun at mooy waa ji nga xam ne man maa ko njëkk a tiimale fetal jam ko quoi. Buck 20, the first nigga I ever pointed a gun at. You never forget that shit. It stayed with you. It lived with you. You never forget that shit. Mooy doo mos a fàtte lool. It stay with you mooy day des ak yow. Maam jam bi nga ko jam nii ak njëkk bi nga njëkk jam fetal waa ji day nekk ak yow ba faaw quoi. It live with you mooy day dund ak yow. Souvenir la doon ba ngay faatu quoi. It live with you, it stay with you, it live with you. Yo! Janguëu! Hey, let's go, man. 5-0 mooy police quoi. 5-0 mooy police comme ni Sénégal la ñuy waxee buum yaa ngi ñëw. 5-0 nag fi mooy seen buum quoi. Buum yi. That's how they termed it. noonu lañ leen tuddee noonu lañ leen terme yooyu lañ leen di jox quoi Jamaica Coins. après mu ne ko let's go mooy nañ dem. Yo! Janguëu! Hey, let's go, man. This is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back. Moving on till I get it all.